daal leen jàmm ci seen tënku xibaar yi ñu dooree kook soxna si daal di def jéye ju rëy foofii ca Touba Daaru Xuduus moom nag dafa daal di am doom ba noppi daal di koy rey ana li waral mu def lu ni mel jëkkëram nekku fii di moodu nekk foofii ca Italie waaye gannaaw gi daal la daal di mujjee am doom ci ginnaawam moom nag ay atam toll ci ñeent fukk ak ñaar gannaaw ba mu wasinee doom bu jigéen daf ko daal di jël rek rey ko ba noppi daal di koy denc ci biir néegam gannaaw gi nag la way takk der yi nekk foofii ca Touba daal di cay def taxawaay ba mën a sulli fa mu dencoon liir bi ba pare yoon daal di koy teg loxo liir boobee tamit jot nañ ko jël indi ko fii ci hôpital bu régional te ñu tuppee ko Idrissa Pouye nekk fii ci Grand Yoff ngir mën ca defub jàngat waaye nag ginnaaw gi la docteur bi di xamle ne xale bi sax nag benn cëram dañ ko daal di damm. ñu jàll ci njiitu xew mi gannaaw ba mu taxawee wax ne nag dina defaraat lu tolloog juróom-ñetti bërëb bu fajukaay ci yenn ci gox yi waaye nag boobule defaraat nag daanaka jotul wax kañ lay tàmbali waaye jot na wax ci gox yi nga xamante ne nar na ko fa def te mu dooree kook hôpital ba nekk foofee ca Tivaouane ci Mbour ca Saint-Louis waaye tamit kii di njiitu xew mi di Macky Sall tamit wax na ne dina gën a ñoŋalaat bërëb bu fajukaay yi nekk ci yenn ci région yi bu Diourbel bu Fatick bu Ziguinchor bu Kolda bu Louga bu Thiès ak bu Tambacounda noonu tamit la dellu fësal rek ne bokk na tamit ci ay programme mu defaraat hôpital Aristide Le Dantec ak bi ñuy woowee Youssou Meng te mu nekk foofee ci Rufisque. ñuy desandi ak njiitu réew mi waaye bi la yoon nag dañuy daal di wutali rek New York gannaaw ba mu waree dem fekkee ji ndaje boobee ñu gën koo xam ci waa Nations Unies daanaka la ko fay xaar du doon teeru bu neex ndax way kujje politique gi am seeni ndaw ci foofee ca États-Unis da dinañ dajaloo ngir fas yéene xaar Macky Sall di ko teeroo ko jëf ju ñaaw ji ne ñoom gis nañ ne moom lay ko def doomu sénégalais yi waroon naa wàcc ci mbedd mi am doxub ñaxtu te ba noppi nag dir ñu daal di leen koy téye ñooñu itam fas yéene xeexal activiste yi te yoon mujjee leen teg loxo fii ci Sénégal yooyu les activiste nag bu ñu bàyyee xel ci ginnaaw dara taxu leen woon jóg wàcc ci mbedd mi lu dul nakarlu njëgu dund bu yokku bi gannaaw bañ leen tegee loxo ba noppi nag ñi nga xamante ne ñoo fare ci kujje politique gi te ñu am ay ndaw foofii ci États-Unis nag seeni ndaw takk nañu jóg fas yéene xamal Macky Sall ne ko boo ñëwee fii ci États-Unis duñ la teeroo comme nañuy teeroo buur. ñu daal di jeexalee ak wàllum tàggat yaram nag bi lay yoon dañuy daal di dem ci afro basket bi gannaaw ndaw yi Tafa Gaye yi ba ñu joxee résultat bu dal xel ci seenub njëlbeenub match ñu dooree woon ko ak waa Guinée gaynde yu jigéen yi nag jot nañoo am ci lu tolloog téeméeri poñ waa Guinée am fanweer ak benn lu ni mel nag juru mbégte ci seenub njiit ñu gën koo xam ci Tafa Gaye gannaaw gi nag lay daal di wax sax ci bile vidéo ñu teewlu ko. li ñu may ndam ci suñu match bi ñu jógee ñu nag waa Guinée mooy kan dañ tàggat ndaw ñi compétition afro basket la ñu nekk te afro basket ku ko wax xam ne chaque jour final ngay joué ndax duñu mayante dara ñu war a am jongante ak ñeneen ñu gën a tee taxaw te ñooñu duñu ay équipe bu ndaw ku ci mel ni waa Égypte kon dañ leen gën a bàyyi xel ñu gën a ñaaxaat suñu ay gaynde rek ñu gën a xam li leen di xaar xam ne afro basket moom match bu jot final la. mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li moo fi nekkoon ci lu ruusandi ci xibaar yi ñu leen di jox dig daje suba incha allah ak seen yeneen tënkub xibaar balaa booba nag ñu leen di wax ngeen wéy di safoo seen programme Ken Bougoul TV.